أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax hasbunallahu wa nihmal wakilu di nuyu mbokku jullit yépp waaye di nuyu mbokku taalibe yépp di profito ci occasion bi aussi di ndokkale suñ bopp waaye di ndokkale waa pays bi yépp ci gàmmu 20 avril bi muy gàmm goo xam ne Maulana Cheikh Ibrahim Niass moo ko jàppoon di ko def ngir màggal guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soppeem bi nga xamante ne moom la wax ne bu doxee mu dox waaye bu taxawee kenn mënul fexe ba mu seqi benn jéego gàmmu gi ñu suivre ko en ligne vraiment di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo organiser loolu muy jamiyatu ansaaru diin ki nga xamante ne moo nekk ci kaw di xalifa bi di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass ñu koy ziyaare di ko wàccee wàccuwaayam di ñaan yàlla mu yokk ay fanam te wéral ko incha allah ba lépp loo xam ne bëgg na ko liggéey ci faydu Maulana Cheikh Ibrahim bi rek yàlla defal ko ci lu baree bari defal ko tawfiq di ziyaara aussi imaamu Medina Baye bi di rafetlu taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci pour réussitu événement bi di ziyaara tamit ki nga xamante ne mooy Cheikh Mun Amina Niass président wu Ansaaru Diin di président wu mboolem taalibe Baye Niass boo xam ne rek yaa ngi jokku ci Ansaaru Diin te amul ne sikk ne taalibe Baye yëpp ci Ansaaru Diin lañ bokk donc bu ma tuddee ñooñu rek tudd naa ñëpp di kontaan bu baax a baax siiwar nañ gàmmu yi xol yi sedd na mel na ni sax dañoo teewoon ndax li ñuy wax rek bu ñu teewoon sax am na yoo xam ne xëy na mën nañoo rëcc waaye niñ ko suivre ak niñ ko organiser waaw di ci ndokkeel aussi Baynar ak médiation bi nga xam ne mu ngi ko doon def vraiment mu teg ko ci yoon mu rafet lool macha allah di wax ne xolu taalibe yi sedd nañ donc di ñëw rek di tàmbale wax di jéggalu d'abord ci yi nga xam ne jot na fi am muy doon jéggalu boo xam ne teggin lay doon rek waaye ñun yàgg nañ wax ci li nga xamante ne mooy pays bi lépp lu mës a jóg rek dal ci pays bi rek ñu gis ne du yoon rek ñun yëkkati nañ sunu kàddu contre loolu défendre li nga xamante ne mooy pays Maulana Cheikh Ibrahim Niass waaye nag di ko def ci internet bi ndax xam nañ ne ñun ci internet bi rek lañ mën a amee kàddu pour wax ndax bu fekkee feneen nag am na ñoo xam ne ñoom ñoo gën a placé pour wax ci te xam naa ne incha allah ñoom lépp lu leen war ci lu mës a xew ci pays bi rek taxaw nañ ci taxaw biñ ci war a taxaw defoon nañ fi vidéo nag tontu ki nga xamante ne mooy Ahmed Cissé ñuy réitérer lépp loo xam ne wax nañ ko ci vidéo bi rek ñu ngi koy feddaliwaat di wax ne ñun ñoo ko wax lan moo tax fi ñu jaar ak ñeneen ñi jógoon ci dal ci pays bi rek lañ jaaraat ndax nag charité bien ordonnée commence par soi-même bu fekkee ne lu dal ci kër gi nga jóg défendre kër gi kon bu fekkee ci biir kër gi danga cee am baay buñ la dénk buñ jógee dal ci kawam foog naa ne bu keroogee nga war a gën a jóg taxaw pour défendre ko rawatina nag baay boo xam ne baay bu maanu la baay bu yaru baay bu dal baay bu teey baay bu bëgg ay mbokkam ci baay waaye baay bu bëgg njabootam aussi ci baay donc loolu moo taxoon sax ñu jóg tontuwaat ji ak ñi nga xam ne jot nañ fi jaar waaye loolu yëpp amul solo li may wax à chaque fois rek mooy nañ jéem a nekk ay taalibe Maulana Cheikh Ibrahim Niass màndarga bi ci gën a oyof nag mooy ñu bëggante jàppante ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ndax nag doon taalibe Baay dafa jafe waaye mbëggeel bi sunu biir mooy tegtale ne bëgg nañ Maulana Cheikh Ibrahima Niass ndax Baay loolu rek la bëgg ci ñun ñu bëggante waaw ndax nag moom bi muy wax daf ne man yuhibuni wa man yarani fi jannatil xulbi bila buxtaani
man ku ma gis rek bëgg ma rek sama mbagg ak sa mbagg ba biir àjjana. kon te bu ñu bëggantee rek moom amul sikk ne moom bëgg nañ ko, ndax moom loolu rek la bëgg ci ñun. ñuy jaare mbokk taalibe yépp di wàccee kenn ku nekk ci wàccuwaayam. waaye Ahmed Cissé liñ ko waxoon rek lañ koy waxaat, ne nit bu la suutee danga koy ooyee njool, koo xamul tamit rek nga koy wooyee. yàlla ñi ko xamul huwa rek lañ koy wooyee, huwa moom rek, ndax dañ koo xamut. buñ ko amoon duñ ko ooyee huwa, kon duñ ko mbaw. donc muy koo xam ne nag ku ñu naw la, ndax duñ wax nawoon, ndax ku ñu naw la ba léegi. ndax dañ doon yàkkamti dara xew ci pays bi ba ñu dégg réaction, ndax saa yu waxee rek ñu kontaan. waaye nag cat dafa gaaw, cat moo gaaw. bu demee ba tey mu yor yenn comportement yi, duñ mën a def rek lu dul di ko ñaanal yàlla delloosi ko, ndax nag mu ngi woon ci yoon bi. moo tax bàyyi rek li ñuy wax bàyyi mu ne ñu ne pays bi dafa dangereux, mu ne pays bi pays teggin la. boo déggee teggin la, waxuñ ñenn ñi am ci ñenn ñi teggin, daf ne ku nekk rek na nga am sa morom teggin. ndax bàyyi daf ne man tànneef yi la ñaan yàlla, te yàlla may na ko. kon nañu tegginante ñun tànneefu yàlla yooyu nga xam ne moom la yàlla jël dénk ko Maulana Cheikh Ibrahim Niass. rawatina nag ñi nga xam ne ñooy soldaar yi nekk ci kaw, ñu ciy jiital njabootu Maulana Cheikh Ibrahim Niass yi, ndax moo ne sama njaboot gi dama leen jaayante, duñ seen morom. te loolu amul sikk ne njabootu Maulana Cheikh Ibrahim Niass yi duñu moromu kenn, ndax nag doom mooy mbootu baayam. ku nekk am nga baay, waaye amoo baay bu mel ni bu toll ni Maulana Cheikh Ibrahim Niass. kon li ñuy wax rek mango du meññ xaal. ñu leen di ndokkeelaat di leen wàccee seen wàccuwaay. Ahmed nag Cissé dañ koy ñaanal, ndax Ahmed Cissé bi ñu xamoon muy ku ñu naw, ku ñëpp di déglu, ñëpp naw ko ci ay kiyam. xam naa ne dafa laal rek lu mu warta laal, bu fekkoon ba ñu nekkee xale da ngay dégg ñu naan kii dafa jëfur. waaw boo laalee loo warta laal nag da ngay jëfur, surtout laal koo xam ne jaamu yàlla bu maanu la, nga xam ne màndarga sang yi ñuy xaar ci sang yëpp mu ngi ci moom. kon bu ñu moytoo mag ñi, sang yi tamit war nañ leen moytu. ñun nag dañoo jóg rek taxaw réagir parce que sunu bàyyi lañ laaluñ ko pour xulu. munuñ wax ci moom lu ñaawit ngir xamaluñ ko. te buñ ko xamoon sax duñ ko wax, ndax ñun sunuy bos doy nañu sëkk, sunu ay bu bopp daf ñoo doy sëkk. dégg naa ne nag def na vidéo encore wax ci ay wax, yàlla buñ ko xam. man moom wax yu bari dugg naa ci tontu ci sax te dégluwuma wax yi. lépp luñ mës a wax Maulana Cheikh Ibrahim Niass lu safaanoo ak mbaax man mësuma ko dégg, ndax duma ko déglu. ñi nga xam ne jógoon nañ fi wax ci Cheikhu Tidiane, wax ci kilifa yi, tontu naa leen, waaye dégluwuma leen te duma ko dégg, ndax ñemewuma koo dégg. moom nag loolu mu wax dañ koy wax rek, dañuy wax inna lillahi rek wa inna ilayhi raji'un. ci yàlla lañ jógee te ci yàlla la ñuy dellu. parce que dafa juum, waaye nag du sagoom, nañ ko ñaanal yàlla delloosi ko. ndax ki ñu xamoon vraiment ci personnalité, mu génn ci Facebook wane boppam di tëdd ci ay lal di comédie, loolu tegtal la. nañ ko ñaanal. te képp koo xamante ne tamit yaa ngi jóg bëgg dal ci kaw wàllu yàlla yi, ci doom yaamu yàlla yi sax d'abord, parce que wàllu yi sax xamoo kan mooy wàllu yi ak ku dul wàllu yi. na nga def attention, na nga xoolaat sa bopp bu baax a baax. li tubaab di wax il faut remuer 7 fois la langue avant de parler. donc ñi nga xam ne tamit jógaguñ, wala ñu ngi waaj a jóg, wala jóg nañ ba pare, leen noppee rek nañ dem tuub rek. buñ tuubee rek yàlla jéggal leen, yàlla borom yërmande la. te ñu ngi leen di ñaanal sax yàlla jéggal leen, ndax nag ñun jaamu yàlla yi jàmm rek lañ leen yéene. voilà, léegi moom li mu wax yépp ci boppam
ñun duñ ko waxal suñu bopp, ñoo gën a ñu ay jaamu yàlla yu xeebu lañ, yu mën a bàkkaar, yu mën a juum, yu mën a mooy ndigal. waaye nag ñu ngi suturaal suñu bopp te ñu ngi ñaan yàlla mu suturaal ñu, ndax yàlla moo ne jàmm bi dina nekk ci àdduna di moy di wàcc yoon mu ne ma koy suturaal, di ko suturaal ba mu dee. bu fekkee da nga gàtt xel te xamoo yërmande yàlla bi ne sama yërmande jiitu na sama mbugal ci sama jàmm bi nga xam ne sopp naa ko, da ngay foog ne da koy jël dugal ko safara, mu ne ma koy suturaal di ko suturaal ba dugal ko àjjana. kon yàlla nañu yàlla dolli sutura, yàlla na yàlla dolli sutura, yàlla na yàlla tappe xol yi, yàlla na yàlla toftal mbëggeel ak cofeel sunu biir. bu fekkee ne nag mayu yàlla tamit, ndax nag bu ñu fàttee wallaahu bi kulli shay'in xadir, yàlla mooy maye, mooy def di dindi ci mbir mu nekk. dara du am rek lu dul yàlla moo koy def. moo tax yàlla bu defee dara ci nit, bul sonal sa bopp di iñaan wala ngay soxor wala ngay inkaar. feebaru xol la lay jox te moo gën a bon ci feebar yi, wala mu jox la stress boo tëddee doo nelaw. dalay fàtteloo sax may wi la yàlla may yow ba doo ko tala sant. boo demee yaa ngi inkaar, yaa ngi iñaan, yaa ngi soxor, fekk yow kooku la la yàlla may moo ëpp lam may kooku. waaye li la yàlla may concentré woo si pour gis may bi ni mu toll, yaa ngi teg sa bët leneen. mu may fàttali rek ci rañaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rombee Muusa di dem bàyyi ko fi nga xamante ne mooy 6e asamaan di dem, ngay dégg Muusa di xul. mu ngi naan ko lu muy xul, ki Jibril naan ko, yonent bi naan Muusa lu muy xul, mu ne ko noo xulu la, sa borom lay xul, ndax li nga yor yow joxoo ko sa bopp, yàlla la ko jox. kon Muusa moom tegoon na bëtam li nga xam ne moom la yonent bi amoon te jëlee ko ci boromam. waaye bi mu wëññeekoo it moom mu gis coono bi nga xamante ne yonent bi doon nar na ko tegoo ci julli yu bari yiñ ko sas, waaye bëtam